dal leen ak jàmm mbokki internet yi ñuy suivre ci ay xibaar ginnaaw rek bi nga xamante ne nii moom Coura Macky sunay naataango rek dalaloon nañ ko seqoon nag moom ab jotaay moom Coura Macky député bi di Coura Macky nag ci la xamee ni kii di Cheikh Bara Ndiaye fu mu dajeek moom rek da koy dóor gon ci bopp mu daal di dee maanaam nee na nag menace de mort daal def ki nga xamante ne ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye moom Coura Macky moom moo ko def moom Coura Macky nag nee na bëtam bu gisee Cheikh Bara Ndiaye rek dina ko dóor goon loolu nag dañuy xaar rek réponse pour Cheikh Bara Ndiaye ndax ku nekk xam na ni Cheikh Bara Ndiaye moom ku ko laal rek day fayu moom Coura Macky yemut ca wax joojee ndax nee na kii di Imsa Niass daf ko doon doxaan ni Adji Sarr may ma Coura Macky ndax bandi gim bandi rek loolu tax mu saf ma dama bëgg nga may ma Coura Macky ba jot na sax teg ab benn audio boo xamante ni Imsa Niass mi ngi ci doon wax ak moom lu mel noonu ni ko yow la bëgg nga war ma ndax Sénégal yëpp nañ ma wàcc moom daal Coura Macky moom moo wax lu ni mel waaye ñi ngi xaar tamit Cheikh Bara Ndiaye ak Imsa Niass ñu génn